dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyando yéenekaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Adiouza doom ci père Ouza Diallo lu mu waxul ci Rewmi Quotidien moom Adiouza daf ko fàtte waxtaan wu yaatu la séq ak journaliste Rewmi Quotidien daat nañu koy laaj na ko Adiouza ana lan moo la dugal ci musique mu ne sama baay ñëpp xam nañ ko ci wàllu musique te kenn dootu ko présenté ti kenn man famille bi ma dëkk yëpp ay artiste lañ ñu ne ko fan nga jàngee musique mu ne ca Paris la France ñu ne ko lan mooy sa premier album mu ne Madousa ñaareel bi li ma doon ñu ne ko ndax Adiouza ma ngi waajaan ngir génne beneen album mu ne janvier 2021 dina am beneen album boo xam ne dinaa ko génne te su ma ko génnee dina toj dëkk bi yéen a kaay gi ñu laaj ko na ko Adiouza ndax am nga leneen loo xam ne yaa nga ci yëngu lu mooy musique mu ne am na association boo xam ne li ko tax a jokk mooy dimbale ñi nga xam ne seen loxo jutul seen ginnaawa moom Adiouza yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien taskatu xabaar yi laaj ko na ko lan mooy sa diggante ak sa waajur di Ouza Diallo mu xam le ne Ouza sama baay la sama carrière bi lu rëy la ci def sama conseil la bis bu yàlla sàkk ma ngi sama wet ñu ne ko Adiouza ndax lu jëm ci wàllum coronavirus bi andil na leen ay jafe-jafe yéen ñi nga xam ne yéenay artistes yi mu ne bu baax a baax ma bàyyi mbiru Adiouza wax ci yéen a kaay gii de Les Échos nee na ñi nga xam ne ñooy député yi ca pencum ndaw réew ma niki démb ci assemblée nationale ñoom nag bëgguñu benn yoon chinois yi di jënd gerte gi ci réew mi di ko yóbbu bitim réew ndax ñenn si ñoom jàpp nañ ne loole baaxul ci réewum Sénégal Mamadou Lamine Diallo nee na suñu mënee moytu chinois yi bañ a jël gerte gi di ko yóbbu ca bitim réew nañu ko moytu ndax baaxul ci réew mi ministre Moussa Baldé nee na bu ñu demee ba nga xam ne aw jiwu nar naa ñàkk fi nga xam ne mooy Sonacos danañu wax chinois yi ñu bàyyi njënd meek njaay mi yéen a kaay gi délibération professeur Moussa Baldé nee na fii ak ñetti at lu toll ci 100 000 emplois mbay mi dina ko créer yéen a kaay gi di Vox Populi nee na baykat yi nga xam ne ñoo nekk Chine Saloum kenn mënut a tax ba ñu jaay seen gerte lu toll ci 250 kilo bi ndax ñoom nee nañu kilo gerte 250 francs mënuñu koo dégg te gis chinois yi di jëndee 350 maanaam Kaolack ñoom seen gerte nee nañu chinois yi la ñu koy jaay ndax chinois yi ñoo ëpp leen njëkk yéen a kaay gi ñu fekk fa Déthié Fall député réew mi daat nay xëy wax ne Moussa Baldé yéen seen gis-gis ak seen vision dañ ko war a jële jam ñaajo génne ko réew mi yéen a kaay gi de Le Quotidien nee na lëngoo bi nga xam ne moo dox diggante Idrissa Seck ak Macky Sall Déthié Fall jël na suuf xëpp ko si cere ji ndax nee na vision Macky Sall jam ñaajo la yam comme na nga xam ne moom la ko Idrissa Seck doon waxee laas yéen a kaay nee na Déthié Fall yàq na lëngoo bi dox diggante Idrissa Seck ak Macky Sall yéen a kaay gi de Les Échos xëy na ci xeex bu metti bi nga xam ne moo amoon démb ci Assemblée nationale diggante député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly ak Alioune Badara Diouf ñoom ñaar dañoo jàppante ci óolu Assemblée nationale doon xeex ba maara de tali gendarme yi ñoo ñëw doon leen tàqale Alioune Badara Diouf na ko yow Cheikh Abdou Bara Dolly ab truand bu rëy nga ab truand bu ngande la ba kàddoom di daanu la ko Cheikh Abdou Bara Dolly di daggal saagaw ndey yéen a kaay gi de Libération xëy na ci ANSD ak enquête bi nga xam ne def na ko nee na coronavirus bi tax na ñu baree bari ñàkk seen liggéey rawatina ñi doon yëngatu ci lu jëm ci wàllum restauration hébergement commerce fabrication transport yéen a kaay gi di Sud Quotidien xëy jox kàddu ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum communication ñooñu nag nee nañu communication gouvernementale bi Macky Sall ma ngi wut weneenu yoon waaye nag bëri na ay rëq-rëq yoo xam ne am na ci te Macky Sall moo ko war a jëlal boppam yéen a kaay gi de La Tribune nee na galgal ubul làmb doomu Abdoulaye Wade bi di Karim Meïssa Wade nekk sa Qatar fa la nekk di ñaax gaay yi di leen di jaaji naan leen waajal leen terrain bi yéen a kaay gi de la sa xëy nee na Aminata Tall mooy coaché jamono ji Idrissa Seck ci conseil économique social environnemental ñoom ñaar nag dañoo yàgg te Aminata Tall kenn bëgg ko ci APR moo tax bi di ñëwee ànd ak Macky Sall Aminata Tall am na ku mu lëngool ndax keroog ba ñuy samp Idrissa Seck Aminata Tall ma nga foon te jël na kaddu te miinal bu baax a baax conseil économique social environnemental yéen a kaay gi di réew mi quotidien génn ñu réew mi yóbbu ñu ca réewum Burkina Faso nee na Christian Kaboré tabbu nañ ko téeméer boo jël am na sa juróom fukk ak juróom ñaara yéen a kaay gi di Stades xëy ci derby bu mag bi nga xam ne mooy am ca Angleterre diggante Chelsea ak Tottenham ca Italie Naples bu Kalidou Koulibaly tey ji danañu dalal Roma journal bi nee na waa Naples dañuy jouer ngir Diego Maradona yéen a kaay gi di sunu làmb mu ñu xamal ñu Modou Lo niki démb doon na janoo ak taskatu xabaar yi waaye daat nay wax ne Ama Baldé munu koo déstabiliser jamono ji bëre rek la bëgg pare na sax ngir bëre huis clos ak Ama Baldé moom Modou Lo daat nay wax ne amul kenn koo xamante ni ñeexum ñebem la Bécaye Mbaye ci biir yéen a kaay gi nee na Modou Lo ak Ama Baldé dinañu bëre bu ko laajee sax ñu def ko huis clos